muxtanim parafitool loolu jël wa riquhu loram ak sha'ruhu kawaram al asfa bu gën ba sell kooku fa min asalil jannati wa nabtil jannati nee na lor ba mu ngi mel na lemu aljanna kawar ga mu ngi mel na gàncaxu xobi garab bi aljanna sha'ruhu al asfa kawaram bu gën gaa sell nee na moo di nabtul janna amal kaffu amma tenq bi min karamin ci karam la ko yàlla bind lu mu am joxe aywa mu dem ci leneen loo xam ne nee ñu yëpp ay fa'lu yu rafet la yoo xam ne lépp maanaaye mujj na feeñ amnun shifaa'un sawaabun summa maymanatun xilmun wa saadun li badrin nayirin amami amnu mooy xel mu dal nee na kooku ci munaasaba ak loolu yaayam aminatu la tudd aminatu min al amni ismu faa'il min al amni mooy ñàkk a tiit shifaa'u jigéen ja ko réewlit muy shafa ummu abdurahman ibnu awf mooy kookoon min ashifaa'i sawaabun yool ka ko jëkka nampal gannaaw yaayam mooy suwaybatu mawlaatu abi lahab kooku moom ba aminatu amee doom jugóor moo jëkka daw ci sangam ba woon abu lahab ni ko aminatu kat sa jabaru doomu ibnu axika maanaam sa doomu mbokk ma jabar ji mu fi ba kat am na doom mu kontaan ba ni ko goreel naa la mu nekk mawlaatam te fekk amatoom la woon nee ñu daana dégg ni loolu xëy na ma ngi ci téere siire yi tax na yàlla def na guddi altine googee yoneen ganoo woon bu dëkkee ba tey abu lahab li muy bugalu ci safara nee nañu guddi altine googu bu dikkee des na woyofal mbugal ci moom loolu nag xaybu la boo xam ni yatawaqafu ala al wurudi min ash-shari wa la'allahum sami'uhu min an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu rek kay war a mën am xëy na ci xadis yi ñu riwaayaa ci yoneen lay jóge kay ku yoru ci xadis yu baax ñàkkul da nga ko gis ni muy wax ni al guddi altine gune ba léegi abu lahab ca safara danañu ko woyofal lëf mbugal ngir rek kontaan nga mu kontaanoon ci juddoom ba Suwaybatu wax ko mu ni ko goreel naa la summa maymanatun topp barke minal yumni wal baraka maanaam daayaam bu mag jaamu baayam ba mu fi bàyyi woon ummu ayman moo ko daan nàmpal boole koog doomam di ñu wax masruux te ñëpp tuub moom tuubul ba dee ci kéefar masruux doomu ummu ayman déet ummu ayman moo jul ayman Suwaybatu moo jul masruux Suwaybatu malee ko jul waaye Suwaybatu nàmpal na ko dana leen tudd ñoom ñi ci ña ko nàmpal ummu ayman noonu ummu ayman moom daayatu moo ko daan amee moo ko daan yor comme yor xale xilmun ji firi lewat yaayam xalimatu saadiya baatu xilma la jël te ma ngi bokk ci xabila bu ñuy wax saadiya banu saad loolu ñeel nañu li badrin ñeel weer wi nga xam ne na jirin wu leer la amimin mu mat ak leeram fu ne leeram àgg na la maanaam daal ci wàllu tafaul bu rafet aminatu ak xam nga xel mu dal ak shifa ak yool ak barke ak lewat ak texe yooyu yëpp dafa dikk ci di lu nekk ci maanaam turi ñooñu mu jaar ci seeni loxo wa qallama absarat aynaaka min rajulin illa wa maanaahu id fatashta fi laqabi nee ñu bare na loolu nit noo tudd mu ni diw dégg nga ahlu tafarrus fooge ca am mbir ndeke maanaama ànd naag turam ba dañu ci nettali ay kéemaan tax waaye loolu doonul lu xiyaasu loo xam ne nit mën na koo tegtaloo fu mu toll de ittifaaq ya lay doon waqad tawaalat tegtaloo woon tegaloo wattasalat te jokkaloo bisharal hawaatifi déglat haatifi haatif mooy luy wax doo dégg doo gis jëmman baatam ngay dégg moo tax téléphone bi ñu xëyee arab tudde ko haatif wattasalat te ñu jokkaloo bisharal hawaatif déglat yi haatif di xamle ni gan gu gën a tedd dikk na ci àdduna mooy yonentu yàlla gan gi ñu leeg nee na loolu tegtaloo na alal afaq ci gox yëpp goxi àdduna fi milaadihi ci guddi guddoom ga alkarami ga di borom tedd xaral ba gis seen vidéo yi abonné seen compte Insta activé notification yi abonné activé